les populations environnantes ñun ñi dëkk ak moom ak ñi dëkk ci wet gi yàlla dafa def ni sëriñ bi képp koo xamee ne am nga njàqare maanaam feebar nga wala daal am na loo xamee ni yëg nga ko sa yaram fa tabaarakallaahu boo fi ñëwee yàlla def na ci moom bu la tegee loxo jubboo naag sunu borom fa tabaarakallaahu nga wér ak jàmm. waaw fa ma nekkoon nag mooy man damaa doon un chef militaire doon un commando de formation nekkoon fii base jóge base doon jàngale ci école des officiers ñi ma doon jàngal sama élèves ya am nay colonel ak généraux yi ca bokk ma jóge fa dem Tamba jóge fa def fanweeri at ak juróom ci armée retraité teg lépp fee ni nag daan naa liggéeyal sama borom waaye il faut que ma topp koo xamee ni dinaa ci am ak moom yaakaar. bismillahi maa ngi juum di way ku baax ndax way ku baax dafay defal sa mbir mu baax kon maa ngi ñaan ci yàlla mi borom lu baax mu may ma xel ma way fi tey waayam ju baax waayam ji mooy ki féete Daaru Rahman te mat ko sëkk mooy Serigne Cheikh Ndiaye borom Daaru Rahman Serigne Cheikh Daaru Rahman Serigne Cheikh Daaru Rahman yow yaa te bari iman yàlla la jox mbooti xutbu zaman ngay fal di folle ci Daaru Rahman lu be di bàyyi woon matal na ko seere si mooy jumaa jaa ngi Daaru Rahman jumaa yi Daaru Rahman seere si mooy jumaa jaa ngi Daaru Rahman matal na yéene baayam bu baax ba wàcc la Sëriñ Fallu Njaay ku ko gis tey xolam ba sedd la matal na yéene baayam bu baax ba wàcc na Sëriñ Fallu Njaay daa baay ku ko gis tey xol ba sedd la ñëwal ba Daaru Rahman jumaa jaangi Daaru Rahman daara jaangi Daaru Rahman bënn na teen fii ci Daaru Rahman ndox maa ngi wala ngaan ku mara naan na ñëw te sa ku ñaan Serigne Cheikh Daaru Rahman sampu na ab seex fii ci Daaru Rahman def ko jëwlin mu di Seex Amadu Ñaŋ sampu ko fii ci Daaru Rahman ku weddi lii ñëwal ba Daaru Rahman nga xam ni Sëñ Fallu Njaay mooy jàmbaari diine na yàlla def mu gudd fan ca wér Sëriñ Seex Daaru Rahman bu ëllëgee fu mu gestu gis ñu ñuy sikar ca aljana. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci sayyidina muhammad mi nga xam ni mooy sangu sangi di jaajëfal sëñ Tuuba Xaadim Rasul di ñaanal a Cheikh Muntaxa Mbakke na fi yàgg te wér yàlla guddal fanam fa tabaarakallaahu nag tey nii dañoo nekk ci Touba Daaru Rahman kër sëriñ Cheikh Ndiaye Dabaye di sunub sëriñ nekk nii sama fegg ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam naal bii mu naal ànd koog ñun waa Daaru Rahman ni mu ko bëggee fa tabaarakallaahu yàlla na ko sunu boroom defee noonu ci darajay waajuram sëriñ Fallu Ndiaye Dabaye fii nekk nag tey ci Daaru Rahman sëriñ bi
bi mu fi sancee ba tey nu ngi sant bu baax a baax a baax waaye dafa am projet bu mu fi def sëriñ bi samp na fi jumaa yoo xamee duppee ko waajuram ba sëñ Fallou Ndiaye Dabaye jumaa ji mu ngi nekk ci projet la boo xamee mu ngi nekk ci 206 millions 404 mille 115 francs sëriñ bi bëgg na fee def benn institut islamique boo xamee ni donga daara yi fii la ñuy jàngi fi alxuraan baw di wàcce kaamil bi fa tabarakallah li ñu fi war a jàng lépp jàng ko fi loolee buñ ko xaymaa dina nekk ci 218 395 francs kooku ci projet sëriñ bi la sëriñ bi ci mbaaxam bëgg na fee def benn maternité ak poste de santé li ko tax a jóg mooy mbooloo mi dëkkandoo yi fi nar a dëkk ak taalibe yi nga xam ne dañ fiy jàng see sëriñ bi jël leen en charge loolu bokk na ci projet yi sëriñ bi nga xam ni loolu mu nga ca 260 millions 302 mille 370 fa tabarakallahu bu nu boolee lépp nag ak clôture jumaa ji dem na ci 52 millions kon muy projet boo xamee ni lépp buñ ko dajalee 1 milliard la loolu sëriñ bee ko def fàggu ko ci gis-gisam bu rafet moom yàlla dafa def ni mu doon kilifa goo xamee ni dafa bëgg a yaatal ndax sëriñ Fallu waajuram wa am na taaliba bu nekk moo tax sëriñ bi yaatal ci diine ji yaatal ci institut islamique bi yaatal ci wàllu santé ñuy ñaan sëriñ bi noonu ma ko bëggee yal na ko sunu borom defe noonu yemu ca nag sëriñ bi fii nu nekk nii ci Touba Darou Rahmane mu doon un site religieux nga xam ni les populations environnantes ñun ñi dëkk ak moom ak ñi dëkk ci wet gi yàlla dafa def ni sëriñ bi képp koo xamee ne am nga njàqare maanaam feebar nga wala daal am na loo xamee ni yëg nga ko sa yaram fa tabarakallahu boo fi ñëwee yàlla def na ci moom bu la tegee loxo jubboo naag sunu borom fa tabarakallahu nga wér ak jàmm kon daal kookoy Serigne Cheikh Ndiaye Dabaye projet baa ngi nii fii nag mooy Touba Darou Rahmane taalibe yaa ngi nii bi nu àndee ak moom ba léegi ci lii la nu teg yàlla nee na yonant bi nee na Serigne Touba nee na maamam ju baax ji Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ay waxam nee na ak waajuram ba Serigne Fallou Ndiaye Dabaye moom daal ci yoonu siraatixal mustaxima la nu teg yoon wi nga xam ni ku fa jaar di nga dajeeg sa ngërëmal boroom di nu tere toujours ñuy jaar ca yoon wa nga xam ni mooy wële nga xam ni boo fa jaaree bu ëllëgee sa boroom boo dajeeg moom di nga da am la naqari ak it danañu gindi ba du nu ànd ak nit ku réer kon sëriñ bi yal na la fi yàlla bàyyi li nga nas ak ñun yàlla ko sama borom àggale ñun nag ñi nga xam ne ñun ay taalibe lañu da doon fas yéene déggal sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi yem ci sëriñ bi ñun daal danoo tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. waaw jërëjëf sëñ Yaxin maa ngi lay sant bu baax a baax a baax man nag yàlla def na ni man la ñuy wax Cheikh Ahmadou Niang di jëwriñ fii ci kër gi fa tabarakallahu ma xamanteeg sëriñ bi boobaak léegi mu def maa ngi ci juróom-ñetteelu at bi rëccu ma ci dara ba ma jaxasoog moom ba léegi daal fa tabarakallahu maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ndax fa ma nekkoon ak fi ma nekk léegi wuute na lool waaw. fan ngeen nekkoon. waaw fa ma nekkoon nag mooy man damaa doon un chef militaire doon un commando de formation. nekkoon fii base jóge base doon jàngale ci école des officiers ñi ma doon jàngal sama élèves ya am nay colonel ak généraux yi ca bokk ma jóge fa dem Tamba jóge fa def fanweeri at ak juróom ci armée retraité teg lépp fee
ni nag daan naa liggéeyal sama borom waaye il faut que ma topp koo xamee ni dinaa ci am ak moom yaakaar ba ma dajeeg moom laa xam ni waa jaa ngi nii fa tabaarakallaahu ba ma ko toppee nag nekk ak moom ci liggéey bi ci jumaa ji nekk ak moom ci leneen ak leneen ba ma ko defee ba tey nag réccuwuma ko fee ma dëkk waa koñ ba ak waa dëkk ba bu nu xewlee woo ko mu tuddal ñu sunuy doom bu nuy mayee sunuy doom mu maye mu takk sëy ba ku génn àdduna jiitu ji bu nu ko woyee sëriñ bi mu julleel ko bu nu feebaree ñëw seet si ko yàlla def ci nag ci barke ci yàlla def ci moom ku ma ci teg loxo wala mu ñaan wala mu jox la ndox fa tabaarakallaahu yàlla def ci yow tawféex kon boobu dan du ñu def li di ko ñaanal di ko sant daloon lañ xam ci sëriñ bi. wéy nag ci ndigalu sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Dabbaay mil xulu ma laa borom Daaru Rahman mi nga xam ni dafa am ñaari cër ci yoon wi di Baay Fall ndax ñëpp xam na ni sëriñ Cheikh Fall Baay góor lan ko duppee ci yoon wi muy murit sa deex waajuram bu di sëñ Fallu Ndiaye Dabbaay joxe na ndigal nag taalibe yëpp ak képp ku di jullit jumaa ji def nañu fondation bi jumaa ji def nañu travaux d'élévation yi léegi nag danoo toll ci dallage bi ñu dal ko maanaam ñu mu sàng jumaa ji sëriñ baa ngi ci woote képp koo xam ne ab jullit nga bëgg nañu nga barkeelu ci jumaa ji sëriñ baa ngi ci woo ñëpp jullit yi ak taalibe yi Sénégal gépp fa tabarakallahu liggéeyub jumaa ji daal fii mu ne li ci des mooy rek ñu muur jumaa ji maanaam dale ko def nañ ko nag ba ci digg bi li ci des rek mooy deuxième partie bi sëriñ baa ngi ci woo ñëpp nag képp ku dégg sama appel bi fa tabarakallahu na nga ci sëriñ bi woo na la ci bu baax a baax a baax a baax numéro sëriñ bi nag 77 la 117 44 97 Wave la Orange Money la ku jotul sëriñ bi tamit man mi jëwriñ man nga maa jot 77 655 09 03 yàlla dañuy defal na nga toll ma def na ma toll te jumaa ji néegu sunu borom la sunu borom bu doon wàcc fii du dugg ci génn kër ci jumaa ji lay dëkk yàlla na ci yàlla def jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم لا تدع لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته ولا غما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا كربة إلا نفسه ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب طويل لنا عمرنا صح لنا بدنا وهب لنا رشد وتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من خيرات يا الله ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله قدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عوالم الملكوت والجبروت والناسوت الصلاة والسلام على من انبسطت في هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من جن وإنس يا من أجاب من استجاب هب الإجابة في زندها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شكري على ما